सच है समय का ही सब दोष yaa ngi ko amee te noppi wànni ko te waxtu la yëgu xol gu ne am naqar gu fa dëkk xawma lu tax xol di waxe tax ma ne la dundee ko faawa nga dund ko yow xol di la ne nanga ko dund ak nu mu mën a ñëwee nu bokk xam safar tukkib àdduna nga doon kenn ku gën ci man nga ñëw jege ma ñu bokk dund gi maag yow ak nu dund gi ñëwee ak nu dund gi ñëwee ma ne dund gi ma gëm ne bëri na lu metti te ca dund googu def ay yoon yu wuute ma jàpp ya di man ma di yow nga di man ma di yow ñu doon saxoo maag yow ñu am bëgg-bëgg maag yow lu tax xol defoon benn poul benn pont te pont ba màbb tey lu tax ñuy dund doon ñu mere sunu dund gi def bunt buy ubbeeku bu nu war a ubbi mag yow te nag xam doonoo ji barkeroole suñu dund gi yëpp ay jooy la ay rongoñ yu ñu amut ay prix yuñ ko mën a dédouané jiinee sa it ne rootee ñuy dund doon ñu mere sunu dundin def ab bunt bu nu war a ubbi maag yow waaye ñun ñaar maag yow nan ko jooy maag yow te nu ko dund gi ñëwee nan ko dundee noonu xol di ma ne lu àdduna indi dundoo ko noonu nga doon ku ma jege nga doon ko ma bëggal dund gi dellu def mel na niiru naqar gunu tiim ak yow may laaj dund gi naqaru niir gi kañ la may bàyyi nga def ay xalaat ki fàttaliku yu ma mënta muñaale xam ki yee baadal guzar jaane doo bu demee ba naqarub àdduna mel na niir wuma tiim xam kaa yee baadal guzar jaane dee kañ lay jàll mu mel na dund gi dafa def ay duma yu metti yuy dal sama kaw xam safar tukki gu ñu bokk man ak yow papaas a kaw yi fi nga jege ma xam ke he baadal guzari jaane doo niiru naqar wi ma tiim kañ lay jàll kañ lay génn ci sama dundin def bàyyi xalaat def ay muñ yu ma mënta muñaale ci nu mu ñëwee nan ko dundee noonu keetaaxe dil xol di ne jilee zara dund ko माना है कि जिंदगी
दर्द बहुत है इस दुनिया में। मैं गम ने dund gi